mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte di like vraiment c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbalee wàllum boxe comme niñ ko fësalee Camerounais benn mooy Francis Ngannou kat ka nga xam ne mooy Anthony Joshua moo koy mujj gagné sur KO comme niñ ko fësalee waaye kenn mooy Ngannou nag il a beaucoup de choses vraiment à prendre ci wàllum boxe naam nu visa ku bees la ndax kat li nga xam ne mooy UFC combat yooyu la daan joŋante waaye moom nag problème am mooy que amul garde voilà nag comme ni koy waxee ci wàllum boxe ku amul garde voilà dañ lay ngàdd et que ci noonee voilà kaw nag la mujjee ñàkkee combat boobee naam ñàkk na nag waaye ka nga xam ne mooy Anthony Joshua nee na kat bul bàyyi boo bëggee sax mën naa la indi ndimbal moom nee na kat dina defaruwaat kat laata mu ñëwaat ci joŋante yooyu ginnaaw gi nag ba mu boxee ko ci mani Tyson Fury bi nga xam ne sa jàpp nañu voilà dañ ko sàccoon waaye cette fois ci contre Anthony Joshua dafa leer nañ ñaari combat yooyu nag rapporté na ko lu mat 30 millions de dollars et alors que ci combat yam daan na ko joŋante lu ci mën ni UFC bi nga xam ne xam nañ ko fa benn champion dëgg la fa voilà li fa jot a gagné nag ñu ngi koy xayma ci 3,5 millions de dollars vraiment nag mi ngi fësal ne loolee kat am na différence ndax boxe am na wàllum xaalis waaye kat voilà y a beaucoup de risques. ñu bàyyi joŋante yooyee addu ci wàllum football li ngeen mooy foot local bi seen Ligue 2 doon nañ woylee seen wala bokk tàmbali nañ seen 16e journée Kër Madior Azer de Rufisque Tembo ñaari bal ci ñaar Oslo FA mujjee daan Wali daan ñaari bal ci dara Seneps nag Aselem moo ko daan benn bal ci dara classement bi ñu ngi fësal kat Wali daan toujours mooy leader avec 30 points Oslo FA di deuxième avec 29 points ci suuf am nañ ci Thiès FC ak Demba Diop ci li ngeen mooy Ligue 1 bi samedi bi tàmbali nañ seen ay joŋante Casa Sport am na ndam Dakar Sacré-Cœur 1-0 grâce à Mohamed Souaré à la 3e minute Jamono Fatick daan Génération Foot 1-0 grâce à Khalifa Diop et que jàpp leen jàmbaar kat Jaraaf moo ko làpp yi metti 3-0 kon joŋante yooyu dinañ ko wéyalee ce dimanche waaye ma fàttali classement ba Jaraaf léegi mooy nouveau leader à 28 points Tëngéej kat moom dina dem foofee ci Linguère wala bokk foofee ci Saint-Louis doxal contre les Samba Linguère ce dimanche. compétition bu bees tax la FIFA kat tëral ci noonu voilà dinañ permettre équipe yi nga xam ne voilà lu ci bëri duñu jouer li nga xam ne mooy au niveau lu ci mën ni ay mondial ak yu ni mel jàpp leen dinañ leen permettre kat ñu daje seen biir voilà dans différents continents Afrique Asie Europe Océanie ci noonee nag voilà dina tàmbali sa 18 mars comme niñ ko fësalee et que nag dina boole 20 petites équipes comme niñ ko fësalee et que nag jàpp leen kat voilà ci diwaan bu Afrique mën nañ ci nemmeeku ne Algérie bokk na ci Guinée Tanzanie wala boog Cap-Vert club yi nga xam ne voilà nag li ñu leen xayma selon Forbes jàpp leen bu baax voilà xaw na takku lool Real moo nekk ci kaw 100 mooy club bi gën a riche avec 6,1 milliards de dollars et que 6 milliards de dollars autant pour moi Manchester United yi de même somme Barça di 3e avec 5 milliards et que Newcastle kat ñi ngi discuter pour recruter le portugais benn mooy Pedro Neto Mel moo fësal xibaar boobee ci English Premier League yu Man U mooy daan Everton sans Gana Gueye toujours dafa may gaañu ñaari bal ci dara ka jàpp leen kat Arsenal mooy mujjee daan Brentford ñaari bal ci benn Declan Rice moo njëkk a lakk ca à la 19e minute ci erreur bi nga xam ne Ramsdale bi nga xam ne teg nañ ko ci kaay mu commettre que nag Yohan Wissa lakk caaxi wala boog égaliser à la 45e minute kay Havertz voilà may leen dem à la 86e minute et kay ginnaaw gi joŋante boobee sax doon nañ ko way ndax kontaan nañ moom ci na mu doxalee kon Arsenal kat voilà nag en tête de la Premier League comme niñ ko fësalee. mu newoon ci série bu mucc ayib jàpp leen ci 13 match yëpp kenn mënu leen daan jàpp leen Stade Brestois nag Lens de Nampalys mi titularisé nañ ko ñoo leen mujj daan 1-0 waaye ñi ngi fësal ne kat Lens kat ñoom kat léegi ñu ngi ci ñeenteelu toogu bi bu fekkee Brest toujours ñooy dauphin bu Paris Saint-Germain boobu dañuy abdo ki nga mooy Marquinhos bi nga xam ne naam ñëwoon na contre Real Sociedad jàpp leen moom dafa amee waat gaañu kon ay mettit kat la yëg comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi. gaañu boobe mi ngi ko amee woon voilà contre Nantes 17 février la woon ci noonee voilà gëj na doxal ci Ligue 1 bi ci noonee kon dina raté 25e journée bi nga xam ne ñoo war a dala Reims. ñu desandi foofee ca France ndax benn sport la bi nga xam ne voilà football am na ci moom yaakaar mu am 18 ans ma ngay doxal foofee ci benn défenseur la nag jàppaleen mooy Leny Yoro
bu soxnikoo ci presse espagnol bi nag lu ci mel ni Marca nee nañ ko Real ñi ngi def ay jéego xool ba xam nan lañ ko mën a dalalee ndax benn jour la bi nga xam ne vraiment mi ngi wane lu mucc ayib c'est le club LOSCO et que clubam boobee nag ñoom aussi ñi ngi def lu ñu mën bu ko defee kat mu mën a prolonger contrat am ndax kat 2025 la contrat war a jeex. waaye du waa Real de Madrid donc kat RMC mi ngi fësal aussi Paris Saint-Germain kat ñoom aussi bëgg nañ lool kat jëndale jeune défenseur boobee et que jàpp leen kat ñu ngi koy valoriser di ko xayma ci 25 millions d'euros buy soxandikoo ci Transfermarkt. Bayern na mujjee doxantu ci kaw Mayence juróom-ñetti bi mooy que 8-1 voilà jàpp leen ki ngeen mooy Harry Kane mu amal ab triplé. ginnaaw ga triplé boobee nag voilà nag amal na benn record bi nga xam ne mus ñu ko gis foofee ci Allemagne ab jour kat voilà nag mu amal lu nu mel jàppale ñi ngi fësal kat kii nga xam ne mooy doomu anglais boobee bi mooy ñeenteelu tripléem voilà ci première saison ci championnat allemand bi voilà nag kenn du moom jàppale ñëw nañ à 9 points de Bayer Leverkusen bi nga xam ne war na doxal sa dimanche bu fekkee Girona ma ngay wéyale yoonam moo daan Osasuna ñaari bal ci dara kon ñoom kat ñu ngi tracé seen yoon pour jogante li nga xam ne moom mooy jogante yu Europe bi voilà la saison prochaine ndax kat ñoom ñi ngi fësal ne ñi ngi à 19 points d'avance ci dernière place qualificative pour li nga xam ne mooy coupe d'Europe mooy ka nga xam ne moo war a doxal coupe conférence et que jàpp leen bu baax léegi kat ñooy deuxième au classement derrière Real bi nga xam ne war na dalal Celta Vigo ce dimanche. Cadix moom mi nga xam ne gëj naa am ndam voilà nag depuis 1er août 2023 contre Villarreal ñooy daal di ko Magic de Simeone ek jàpp leen bu baax Real de Madrid ki nga xam ne mooy Ancelotti kat mu ne musul gis kat benn jour bi nga ne bundu xatal nañ ko mu sonnee nii ko ci mani Vinicius ndax boobu jàpp leen bu baax ci ndorteelam ci Real de Madrid doon nga critiquer lu ci bëri waaye kat ci mujjéer gi voilà nag mu confirmé wane na kat benn jour bu tranquille la waaye ci diggante mi nag yu bëri xew na ci muy jàppante yenn ci adversaire am voilà nag muy subir ay insultes racistes kon kenn mooy Ancelotti nag mu ngi koy indil ndimbal bu baax a baax mi ngi fësal kenn mooy Courtois Militao kat ñoom dina ñëw voilà li nga xam ne moom mooy si joŋante yi après la pause internationale mooy kat trêve bi ek jàpp leen kii nga xam ne moom mooy kooku kat Atlético Madrid ñi ngi def luñ mën bu ko defee moo xaatima contrat bu yees ginnaaw bañ amali dégg ko ci mën a Azpilicueta ak service ñoom ma rappel que ñoom xaatim nañ contrat buy dem ba juin 2025. rakku Bellingham bi nga moom mooy joobe jàpp leen bu baax mi ngi wane boppam nag ak clubam boobee di Sunderland ndax ñi ngi fësal ci championship bi voilà jot naa dugal 6 buts kon kooku aussi nañ ko bàyyi xel bu baax a baax et que ñi ngi fësal ki nga xam ne mooy Sadio Mané mi ngi rëcc bu baax wala bokk mi ngi fësal ne képp ku quitté Liverpool di nga rëcc bu baax a baax ndax non seulement supporters vraiment mu ne ils sont incroyables kon kat voilà loolee lu muy rëccu la bu baax a baax kat nga joué foofee ci Anfield lu rëy rëy la ndax fan si vraiment nag jàpp na ne ñoom ñooy les meilleurs au monde et que voilà fu mu mënti tollu kot dina wax kat yooyu nag supporters yu Liverpool yi kat voilà sont les meilleurs. mi ngi fësal ne toujours foofee ci Liverpool am na fa benn kër bi nga xam ne moo ko moomal boppam et que parewul benn yoon naan da koy jaay ndàkkat benn dëkk bu mu safoo lool la ndax waa ko di ci carrière am voilà ci Liverpool foofee la gën a wane boppam et que kii nga xam ne mooy Mikayil Ngor Faye ma ngay wéyale yoonam jàpp leen bu baax dugalatin ak club boobee di Barça Athletic kon moom mi nga xam ne mooy jeune défenseur bi voilà nag bi nga xam ne convoqué woon nañ ko sax seen jon bi ñu amal contre Mallorca mu ñëw sa samedi kat lakk caaxin kon bi mooy 3e biom de la saison kon ñu ñaanal ko kat wéyale ci dynamique bi mu yéeg wala boog moo resté ci équipe bu Xavi bi Jean-Louis Gasset nag nee na dafa inspiré ci Aliou Cissé pour faire briller ces Sénégalais comme ni nga ko fësalee kon moom kat moom safoo na lool kat ña nga xam ne ñooy Sénégalais yi am ña nga foofee ca Marseille di Pape Gueye Iliman Ndiaye Ismaïla Sarr ginnaaw gi bañu lapp yu ya Villarreal ñeenti bal ci dara et que di Iliman Ndiaye bi nga xam ne wane na prestation bu mucc ayib de même que Ismaïla Sarr ki ngeen mooy Pape Gueye ma rappel que boolu ñu ko ci ñi nga xam ne ñoo war a doxal ci joŋante yooyu di Europa League kon technicien bu 70 ans boobee kat nee na dafa inspiré ci Aliou Cissé pour faire briller ces internationaux sénégalais référence bi nag mu ne moom balaa fu muy suqandiku kat mooy équipe nationale du Sénégal comme ni mu ko expliqué jàpp leen bu baax mu ne Sénégal ñooy champion d'Afrique xam na bu baax ka nga xam ne mooy entraîneur bi mu ne nag dafa sampub laaj ne voilà ki nga xam ne mooy Aliou Cissé nan la def ba réussir kat avec les Lions de la Teranga bu gisee Sénégal du jeu lu ci mën a Sarr mooy que Ismaïla Sarr voilà xamoon naka nag comme ni mu ko fasiree ci kàddu yi un petit peu waaye ki nga xam ne mooy Iliman Ndiaye un peu moins ndax daana doxal
foofee ci Sheffield United ki nga mooy Aliou Cissé wóolu ko et que xamoon na potentiel bi nekk ci moom. et que Pape Gueye nag na sant bu baax Gassa bi moo am wóolute ci moom woowaat ko ci groupe yi moo ne nag ka nga xam ne mooy Pape Gueye am na possibilité jouer position yu bëri lu ci mën a défense centrale en milieu défensif wala boog relayeur voilà benn joueur bu polyvalent la. et que bu fekkee Iliman Ndiaye xam nga ne position préférentielle mooy que nga bàyyi ko voilà mu libre comme ni électron libre voilà mu jouer comme un faux défense comme un faux attaquant wala boog derrière l'attaquant bu ko defee kat voilà nag muy wane la nga xam ne mooy talent voilà créer des occasions comme ni ko Gassa di tegee voilà ñu gis ko bu baax kat ci position boobee nañ ko wax mooy sa position préférentielle ndax voilà mi ngi ciy briller et que ça continue mu dem wane wala boog mu wéyli di wane boppam comme ni mu ko yàgg di wax ci clubam de këram boobee di Marseille. Pour rappel ñoom dinañ doxal ce dimanche gaa ñu ma la fa fay xibaar yi di leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.